بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية. هنالك دعا زكرياء ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. mbokk yi kuréel gii di le Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñoo daje woon tey jii ci kër Serigne Abibou Mbacké Falilou ci Touba Ndamatu ngir amal ak càmbar ci tolluwaayu liggéey bi nga xamante ni mooy le Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di jongante alquran bi ñu dippee Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. mbokk yi gis ngeen ko ba liggéey bi tàmbalee ba léegi kuréel gaa ngi amal ay ndaje ba tey jii ñu ñëw fii ci kër Serigne Abibou war fee amal ndaje mu am solo moo xamante ni dinañ wax tolluwaay liggéey bi ak fi ñu jëm ku ci demee ni Serigne Djily Abdou Khadir Niang ak mboolem kuréel gi yëpp teewoon nañ fi mbokk ñu déglu waxtaan wi incha allah rabbi njariñ rek leen ciy jëlee. bëgg lool ci daloo gi nga daloo mbooloo àndoon ak ñoom démb àndandoo ak ñoom bëgg démb àndoon ak ñoom tey fas yéene ànd ak ñoom ba te loolu yi confirmé waat ko ndax bi ñu door a door liggéey bi yaa ci dëkk joxe 300 000 ñu doxaat tuuti nga joxewaat yeneen 300 000 joxe ko sa bopp muy li nga def tey jii waaye kuréel gi nga jiite Touba ci kanam it mën nañ ne kenn gën na nekk partenaire ndax ñoo ci dëkk joxe 1 million kon loolu dafa jaadu mbooloo lépp xam ñu seere ne Serigne Habib kenn du nattale ne Serigne Touba lay liggéey ndax am na bu doon tey day jàpp ne doy na am na lu ko doy sëkk ci ab liggéey boo xam ne nii liggéey na ko mujj yëpp liggéey na ko Serigne Touba bu ñëpp naw ko ci kon foofa bu yemoon ci loola kese li ñuy ñaanal de dañuy doy sëkk waaye nangu koo bàyyee kenn mooy da cay jiitu boppam yëfi boppam waaye da cay jiitu ci li nga xam ne da koy defal Serigne Touba ngir lan ñun nag loola dañoo jox sax courage yu ñu gën a continuer ndax leer na ma ni bu fekkoon ni jàppul ni lu ñuy defal Serigne Touba la kon du yëkkati li ñuy joxe ngir Serigne Touba du man ba mu ca defee rek booba la frank laay xam ni suñu liggéey nangu na ndax Serigne Touba lañu doon dàkk te kii liggéey Serigne Touba ba ñëpp xam ko maanaam dugal na ci loxoom jëfi boppam waaye yëkkatiwaat na ci li nga xam ne moom la géré mu leer ma ni moom ñëwu caa jël ci defal boppam dara fas yéene ko dugal fenn fu Serigne Touba gërëm moo tax keroog ba nga xamante ni Touba ci kanam yëpp dina 1 million joxe ko maanaam man ca laa ne ñun alhamdulilah rabbil alamin li ñu defal Serigne Touba sotti na ndax lan ki nga xam ni la ko tàmbalee ci ay kilifaam yëpp mooy sëñ Sidi Mokhtar ba ci sëñ Alaaji Baara sëñ Muntaxa ñëpp liggéey bi muy def ànd nañ cee moom te seere nañ te gisal nañ boppam ni moom sax bu ci jël dara du ko def ci feneen jëriñoo ci dara ngir da koy araamal boppam ngir li mu doon liggéey Serigne Touba ba mu yëkkatee def ci liggéey ba lañ xam ne kon lii liggéey Serigne Touba yow loolu la ñun boobu la ñu am assurance bi ni ñun Serigne Touba doo ko tax kon ñu ngi lay sant di la ñaanal kuréel yëpp nag maa ngi wax ci seen tur ñu ngi lay ñaanal fan bu gudd àll yi nga sëmbal Serigne Touba yëpp yi yàlla na ko fekkee nga tal ko tam egg waaw ngeen xam daal foofu la ci féet mooy kenn jiituwu ko ci te kenn ëpp ko ci lu mu defagul ndax biñ tiimee yëf yi di ko xool moom moo ko njëkk a song bu doon ak gaynde bu génn feeñ ñëpp taxaw di ko xool ba xam lu ñuy def ak moom moo ko njëkk a dool directeur bi tax ñëpp ñeme maanaam moo tax kon bu rafetee dañ ko jéeroy moo xam ak nu loola yëf yi mën a toll yéen nag te loolu yéen ñëpp xam ngeen yàlla may tese que sëñ maam moom 300 000 la yëkkati joxe te ba tey yi gis nga bi mu ñëwee ci suuf wanaan ma ne bëgg na ci liggéeyu Serigne Touba bi mi ngi ñuy encouragé mi ngi ko ànd ak ñun damaa woo ba ci suuf ma génn mu ñëw mu yëkkati waat 300 000 ñu ma jëlaat naa weneen saar muy sóoratul nas kon nag noonu nga xam ne nii izaa jaa nasrullaahi wal fathu wa ra'aytan naasa yadkhuluuna nasrun minallaahi nag wa fathun qariibun wa bashiril mu'miniin yàlla na dal ku teew ci mbooloo bi ak bu fa dégg ak bu seetal image kon loolu moom mënu ma ko ñàkk a seere en tant que koo xam ni xëy na
damaa nekk ni ci bopp bi ndax li ma leen di wax mooy yëf yi xalaat bi lañ am ànd ko ba ñun ñëpp ngeen fi seen na waaye nag moomuñu ko sëñ Tuubaa ko soppaxandiku ci ak def ci ak joxe ci ndigal moom ci sëñ Tuubaa lay jógee ko fi nekkal ak comme ñu booleel ko ne loolu moom na bokk ci li ñëpp di xam ñi ngi sant mboolem ñi ñu àndal nag muy ku ne ci kuréel bi mboolem lijaan yëpp nag ñu ko yore ñu ngi leen di sant di leen gërëm ndax boo tàmbalee tudd day xaw a métti waaye nañ xam ne daal bu jataay bi ñëwee ñoom nit danañ fi am kàddu jataayu tay bi nag li ko waral mooy dañoo fas yéene wax li jotay weesu waaye wax fi ñu toll bëgg a defaat benn benn jadwal boo xam ne fi ñu jëmaat dañ koy tënk loolu dinañ jox ko léegi àllu nasikul am muy Serigne Fallou Seck mu jël wax ci loolu leeral ko dañ ko bëgg a doxalee waaye daal nañ xam ni jaystu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul al alami si Quran ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm ñu xam ne liggéey bi door na ñëpp nañ ci gis seen i kàddu ndax kilifa yëpp a ngi muy Serigne Fallou Seck muy sëñ Maam Dame ñu ngi jiite Ihlam muy sëñ Moustapha Gueye mi nga xam ne moo topp ci Serigne Fallou Seck waaye muy sëñ Abdou Karim Niang mi nga xam ne ci Tansiir yi la bokk waaye muy maanaam sëñ Sidi Niang mi nga xam ni bu dee ci wàllu finance ak xaalis bi génn ci la bokk ndax ci signataires yi la moom sëñ Khalil mu sëñ Moustapha Absa moom mi ngi fi ak nag sëñ Maam Serigne Dia moom it ci baara bi ak sëñ Khalil ñoom mi nga xam ne ñoo wàll dañu tax yëpp ak kenn koo xam ne nag kenn du ko natt bi ci biir liggéey bi muy sëñ Moustapha Dia ndax gis ngeen ni moom Xaadimul Xaadim turam bi moom maanaam moom da koo jëfi waaw ndax bañ jógee ba léegi ñun maanaam moo nekk ci suñ kanam ne ci digg bi ne ci ginnaaw ngir naan moom nee na yëfi Sëriñ Tuubaa du ko bàyyee kenn tey loolu daa fës tey moom Xaadimul Xaadim bi tudd ko rek dem tëdd waaye fii ñu waxee yéen maanaam ku indi aw nit ñu ci def dara ak ku ci def dara kenn ëpp léegi ko ci ndax barki démb ki nga xam ne mooy sëñ Ahmadou Mbacké nga xam ne ba léegi moom da koo denc waxaguñu mooy kan lim ci def kenn defagu ci ndax moo yëkkati lu mat ñaar fukki saar ak juróom-ñett muy 28 saar di xarufi Touba jël ko ci bis bi nga xam ni mooy bisu maanaam 28 Ramadan muy 8,400,000 mu jël ko ci suba si bu yéene xaalis loolu sëñ Moustapha Diakhaté di jaar waaye geneen kilifa bu mag nag boo xam ne kenn mënu ko fàtte ndax moom it bi sëñ bi bu def la def mooy bi ñuy xool këf ki mooy njëkk a ñëw dóor ko yàlla bu mag muy sëñ Maxtaar Diagne ak mboolem bokk yëpp daal ñun daal xeebaluñ kenn lenn waaw ñëpp def nañ ci liñ man ak bokk yi nga xam ne ñoo jógee Dakar sëñ Fallou Niang sëñ Cheikh Diouf sëñ Manias ñoom ñëpp nga xam ne ñoom Dakar liggéey buñ fay def dañ fay jot ba sëñ bii sax muy sëñ Fallou woo nañu sax xamal nañu ne am na koo xam ne nee na mooy solal ko de loolu moom xaritam la wala loolu lépp liggéey boobu bu sell ba ñuy def ci Dakar ñu ànd ko sëñ du Karim nga xam ne tukki yi doon def ci biir réew mi yëpp Ndiassane Niassène sëñ Moustapha Gueye mais moo koy jiite nga xam ne moom itam li may wax rek moo topp ci sëñ Fallou ndax Tansiir bi dañoo wax ni suñ président d'honneur mooy sëñ Amadou Xaban moom lañ jiital ndax charafiya lay am waaye ñun sëñ ko def loo sëñ ko liggéeyloo waaye nag li nga xam ne mooy jiitu mooy charafiya moo ko yore mooy suñ président d'honneur maanaam man lay wax ni maa nekk di ca jiitu présidence bi waaye nag sëñ Fallou Seck mooy mu nasikul am bi ndax moo bind mashruuc bi bañ ko xalaatee woo ko moom lañ àndal ñu di ko bind ba egsi fii sëñ Moustapha Gueye bi mu ñëwee def effort yu rëy ku ne xam na ne am na expérience jaar na ci liggéey yu mag waaye gis nga ko boobaak léegi moom moo topp ci mooy woon naay su ko defee nag li yooyu tëddee yëpp li jaan yi bari na tudd yëpp day xaw a jafe ku mel ne gis ngeen sëñ Ibrahima si ñi nga xam ne ci Tansiir bu Touba bi nga xam ne moom ñi ànd ak ñiy liggéey ak sëñ Mourou Xaban la gis ngeen jotaay bu sëñ Mourou Xaban teewul moo ko fa teewal même keroog bi mu ñëwee sax moom la jox kàddoom muy borom xam-xam bokk ci waay ci yéen di ko xam ne kenn du naa tëbli mbiram moom itam gis nga ko muy yëf yi daal sant nañ sëñ daara yi ngi fi teg ñëpp ngeen baal ñu ci kuñ tudd ngeen xam ne suñu yëf la ñun ñëpp day def ni lii dafa mënut a ñàkk ndax kilifa bi ñu fekk si day kenn ci liggéey bi te wane ko ñu gis ko waaw léegi nag lii ñëw ci kanam li ñu fi teewloo mooy wane ñu ñëpp ci lañ bokk ñu ngi jégalu ñëpp di leen balwaax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh am na wax dëgg yàlla li fi teew ci mbooloo néew na mu teewoon ci mbooloo wax na ndaje mu mos a woote ci Grand Prix loolu rek wax dëgg yàlla lu am solo la ñu ngi sant bu baax a baax a baax ci ko wax nag mooy ni nga xamee woon chronogramme bi dañoo waxoon ne xam ne bu ñëwee li ñu njëkk a def mooy li ñu jot a weesu ñu xool ko càmbar ko évaluer ko buñ ci paree ci loolu sax foofu sax fi leen bëggoon a dugalaale sax benn
benn loo xam ne maanaam ab documentaire la daal yoo xam ne fi ñu jaar fépp ci ay étapes yi ñu jaar yëpp ba fi ak si tey ji étape bu nekk rek wax nañ lan fa amal ak la fa xew lépp loolu mi ngi ci mi ngi ci benn nasra boo xam ne incha allahu taala ndax xam ne fekk jataay mayul ñu kii ko tamit mi bokk na ci moomeelu Grand Prix bu ñu pare woon ci évaluation bi nag li ñu waroon def mooy def planification ci liñ jublu maanaam comme commission yëpp ñoo fi daje tey dañoo bëggoon commission bu nekk rek ñu tegal ko ay priorité yoo xam ne ci lay tàmbale li bu suñ jógee ci li nga war a def li nga ko def commission bu nekk rek xam li nga xam ne moom moo ne ci kanamam ba baa ñu àgg ca cérémonie bu mujj ba ca safar loolu tax kon loolu bokkoon na ci ndaje bi maanaam daal commission bu nekk daal xam yan activité la war a def ci li jublu si loolu bokkoon na ci war a ndajam tey loolu su ko defee loolu lépp ñu mën koo planifier loolu moo nekkoon kii bi xam naa kon nag xam naa day xool nag ci tomb yooyu bi nga xam ne moo fi xaj ci yooyu mbir yooyu ñu kii ji ñu kii lu mbooloo mu gis na xam ne yooyu ñu wax noonu mooy li ëpp solo dogal ci ba ñu jógee fii ñu dogal ci waaw daal mooy point yi nga xam ne waroon na kii boobu na nga xam ne commission bu nekk rek xaj na ndax ñëpp nga doon liggéey wax dëgg yàlla ñëpp nga doon liggéey moom lañ tan cheikh bi macha allah bu dee inlam bi tamit ñu ngi doon liggéey lu bare àndoon nag inscription yi ci yëgle baat ba yaakaar naa Sénégal yëpp yëgoon nañu ne inscription yi fan lay tàmbale kañ lay jeex ba loolu moo nu may sax ñu am lim bi nga xam ne moo inscrit ci Grand Prix muy lim ba am solo nag wax rek boo xam ne wax lañ tax suba la war a commencé seen liggéey insha allah taala pour génne ñi nga xam ne ñoo ci war a jàll ci yeneen tour yi ñëw ci kanam loolu lépp yaakaar naa communication moo ko waral ba inscription bi jot ci seen jot ñëpp ñoom ñu doon liggéey baax la ñi nga xam te ñooy série bi muy lañu tax ki ñoom it seen liggéey suba lay commencé suba la war a commencé ak ginnaaw suba fekkee nëppul suba ginnaaw suba ñu àggale waaw ñoom su ko defee bu noppee nag yaakaar naa ñu ngi dëgmal bis ba am solo ci Ndakaaru xamagul nag fan lañ ko kii waaye Ndakaaru nga ko defee muy le 21 mai date bi ñu doon jàpp boo xam ne waaw masal loolu li koon a jàpp waaye comme comme confirmation amagul moo tax ñu bàyyi noonu waaye xam naa foofu daal loolu yëpp jàpp na comme moom lii moomee Sëriñ Tuubaa la léegi moomee la Sëriñ Tuubaa yaakaar naa amul benn barab bu gën a yey masal fi ñu defee fa ndajam day bis ba am solo nag ndax bis la boo xam ne ñi nga xam ne ñoo jàll ci première partie bi muy 45 yëpp foofu la leen dajale ñenn ci ñoom danaan feeñal seenum jàng yoo xam ne dana firndeel li tax ñu tànn leen li tax ñu raw dana fa jàng ginnaaw bi tamit incha allahu taala dana am benn documentaire boo xam ne moom bi na wax léegi nii dana fa gaaral ci Grand Prix bi yëpp jaar ndax li tax mooy ngir média bi yëpp mën koo jël ñëpp xam ne kon parcours bii moo nekk parcours Grand Prix bi moo tax film boobu bëgg na mu jàll fa ci bis baax bu loolu jàllee tamit kilifa ya fa teew moo xam yu diine lan wala yu àdduna lan incha allah bëgg na jox kaddu ci loolu jeexale ko nag ci kaddu ki nga xam ne mooy teewal foofu xalifa général des mourides loolu kon yooyu loolu bis boobu daal bis bu am solo la boo xam ne loolu lan jàpp na xam ne ku fa def ci ab programme lu war a am solo muy le 21 mai boobu kon yaakaar naa Cheikh Abdou Khadre danga xam ne commission bu ne ku nekk am na ñu ko fi teewal yaakaar naa bu ñu xoolee feuille de présence bi da ngay gis ne commission bu ne am na ñu ko fi teewal lu ñu jàpp ne xañ ne waroon ko def feeg lu gën a jàpp daal lu gën a jàpp seen liggéey waaw lu gën a jël ko waaw man de xam naa waraloon jotaay mooy wàllu ñu def tàq yi mu wax yi ñu weesu wax fi ñu toll wax fi ñu jëm naa bu dee ci fi ñu weesu moom li ci concerné comme ay commission yu bari la xëy na yàlla ma yeneen ci dañu waaye man li taxoon may jël kàddu bi mooy rek comme
li ñuy tuddee finance dañ ko seq ak sëñ Xalil mu sëñ Moustapha Absa ak sëñ Sidi te ñoom ñëpp ñëwuñ sëñ Sidi da ñëwoon na waaye dafa am ay gàllankoor sëñ Xalil yi ñëpp xam nañ ni ba fan yi rek la waajuram wàññi ko moo tax booba ak léegi pour maanaam dafa xaw a wàññi ay activités yi génn moo waral mu teel a wax ne xëy na du mën a teew a jotaay waaye ñi ci seen tur ñu joxe leen rek situation liggéey bi fi mu jot a toll ginnaaw bu ñu sante ñëpp gërëm leen di feddali cant gi ngërëm li ci kilifa yi nga xam ne ñoo taaral jataay bi te kenn jiitu ci borom kër gi sëñ Habib Mbacke ak rakkam sëriñ ji li nga xam ne ñu ngi ci suuf waaye seen doom sëriñ Saaleh mu sëñ Abdoul Ahad nga xam mu sëñ Sidi waaw sëñ Saaleh mu sëñ Sidi mu sëriñ Abdoul Ahad nga xam ne bañ jógee ba léegi ni ma leen ko waxee woon ci jataay jàll rek ci li feeñ ak ci li nëbbu lépp ñu ngi ko ànd ak ñun ci di ñuy jàppale bu baax a baax ci xelam waaye fu ñu wootee mu dugg léegi itam yendu fa loolu ab sag la ci ñun bu baax a baax a baax kon Mbacke ñu ngi lay siyaar bu baax di la jox si cër di sant boolem mbokki sëñ daara yi nag ci taxawaay yu rafet yi nga xam ne moom lañ def waaye di sant bu baax nag waa Rabita ci seen taxawaay ndax bi ñu yëkkatee liggéey bi ku ne xam na ne boo ñëwee ci barab loo fekk mu organisé wu ba noppi te lépp sëñ Tuubaa tax koo jóg da ngay dem jawale ci ña nga xam ni ñoo fi nekkoon waaw te bañ jawalee ci ñoom it ànd nañ ko ñun ndax bu force du am jot ci ñoom waaye nag gis nañ ni alxuraan lañ bokk di ko liggéey waaye gis nañ ni sëñ Tuubaa lañ bokk di ko liggéey kon ci turu mbooloo mépp ñu ngi sant bu baax sëriñ Xaadi Jaxate ñu ko fi nekkal ci wàllu nag lañu taxkiim ndax ku ne gis na ne tasjilaat yi bu ñu tollee ci mbind mi lañ ca def xëy na ku mel ne sëñ Bachir Mbaye bu ñëwee comme sëñ Xaadi nekk fi sëñ maam Serigne Dia mi ngi fi loolu dana ko mën a leeral moom itam ba ni ñu ko àndee ba nga xam ne suba la ñu war a def xool gone am nañ ñi ñu war a yónni li ñu war a yónni ci vidéo ñëw na lañu tax bi constitué leen ko taxawal nañ ko waaw kon ne cee boobu ba sëñ Xaadi waaye nag ñu dénk ko sëriñ Bassirou Sam xam naa nag man bu dee ci wàllu situation financière bi mooy bi ñuy jóg rek ku ne xam na ni dañ ko tàmbali ak Pastef ndax ki nga xam ne moom la ñuy liggéeyal muy Serigne Touba la ma waxoon rek ba journaliste laajee ku koy financé dama leen ne woon Serigne Touba moo koy financé loola nag mel na ni ñu ngi koy gën a gis bu baax a baax a baax te dëgg na bu wóor ndax moom moo waxoon ne xasaayinu rabbi futihat li wa zahzahat li ghayril adha dunya wa ukhra wa barsakh ndax xam ngeen ne bi ñu door a tàmbali xalaat bu ne fa mu jógee bu fekkee ne tey ak xam nekk na fa ak Pastef xam ak Pastef kese waaye dañ caa war a feeñal dara moo waraloon daara Cheikhul Khadim ak maanaam ñoom ko àndal ñëpp jëloon engagement ñaari saar muy 600 000 loolu yàlla dogal na honoré nañ loolu dong moo fa nekkoon ci jamono boobu waaye ca jasaay ba gis ngeen sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom mooy liggéey sëñ Abibu Mbàkke génne ca saasa 300 000 sëñ Xabaan topp ci ñi ci topp ñëpp topp ci moo waral liggéey bi egsi fii tey foofu mu egsi tey nag bu ñu xoolee bi ñu tàmbalee liggéey bi ak léegi ci wàllu li nga xam ne mooy li nga xam ne moom lañ jot a dugal ci diggante li ñu tuddee ay addiye ndax mbir mi ñaari financement ak ñaari joxe moo ci am dañoo tànn rek ndax ginnaaw joxe woon wu ne am na te ku ne xam na ni li ñu tuddee jaayante dafa am solo lool inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim moo waraloon ñu ne li ñuy yëkkati di ko def ci saar yi di ko def ci alxuraan bi di ci wutu Serigne Touba ci ñaan gi ñaanoon boromam dundam gépp doon sponsorisé alxuraan ñun ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem te gëm ko lool nga tam jaral ñu lu ne te ñëpp xam ni ku koy liggéeyal te sax ca sa aajo day faju te bu ëllëgee da ngay dem àjjana moo waraloon ñu ne nag mbir mu ne dañ koy wutal ay tur wutal ko it ay jaaruwaay moo waral ñu ne jaayante moo am ci Grand Prix wala joxe at bi li ñu tuddee jaayante nag dañ ko tegoon ci ay saar dañ ne woon saari alxuraan ni nañ ko jël saar wu nañu teg ci wetam jaayante boo xam ne day toll ci 300 000
jaayante boo xam ne day toll si 300 000 ndax li mu xaw a yëkkatiku ak li mu xaw a diis ak fi jamono toll moo tax ñu ne nañ ko tuddee jaayante ñaare bay li mu doon loo xam ni ndax jaayante mooy da ngay ñëw warlu dara nga xam ni mën nga ko bañ a teglu waaye yaa koy teg sa bopp ngir lan am loo cee sàkku ci sa digg sa borom moo waral ñu tuddee ko noonu biñ ko defee noonu nag maanaam tey lu nit di coobarewul ndax jaayante kenn du ko force kenn ca la jàlloo nag yëpp fi historique islam maanaam jaayante ku koy def ko ne yaa koy coobarewu ndax da nga cay sàkku ngërëmal yàlla te l'islam dégg nga li wax la ikraha fi diin te Sëñ Tuubaa kenn du ko tuddal lenn luy génne l'islam loo inspiré wu mënoo génne l'islam ndax daram génnul l'islam moo waral bi ñu defee inspiration ni ginnaaw dañuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa moo daan teral waa alxuraan te dañ ko bëgg a wuutu ci loolu teral la ko waa alxuraan kon nañ jël saari alxuraan yi teg leen nee di barkeelu ci ñoom waaye di jaayante ci ñoom ci bu njëkk ndax lu fa dara nekkagul mooy da ngay ñëw ni saar bii day man jaayante naa ko wuutu ci sëriñ bi muy 300 000 loole nag bañ ko waxee ñëpp duñ ko daal di soxla te la ma ci gën a neex mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci biir Grand Prix bañ tàmbalee jël ñaari saar sëñ daam ñag ñi nga xam ne moo yor communication moo ci topp moo daal di jël yeneen ñaari saar topp ci sëñ Moustapha Diakhaté song gis ngeen ko ba na ngeen di bàyyeeku gars yi ñëpp songandoo ko benn yoon ba fii ñu waxee yéen defe naa ni fukki saar moo des ci maanaam li nga xam ni mooy kaamil ni mu dikkee mooy dañoo bind ci kaw defe ne sëñ Abibu Mbàkke 300 000 sëñ Xaban Mbàkke 50 000 sëñ Bachiru Lo moom jaayante na aw saar waaye mi ngi toll ci 200 000 la dugalagul ndax dañuy wax situation bi fi mu tollagul waaw engagé na 300 000 muy sëñ Bachiru Lo waaye 200 000 bi moo dugalagul ñi ñëwagul la ñu tudd nii sëriñ Sidi Niang 300 000 sëriñ Cheikh Ndiouf 300 000 sëriñ Jili moom sëriñ Salim 1 200 000 muy ñeenti saar sëriñ Moussa Mbaye moom jaayante na saar waaye mi ngi toll ci 200 000 la dugalagul sëriñ Omar Bousso dugal na 5 000 keroog bi ñuy wootee fële ci kër Sëriñ Tuubaa ga sëriñ Murtada Falil 50 000 sëriñ Hamsatu Diop Kayor Global Business 300 000 soxna Fatou Seyda ak sëriñ Saliou Niang doomam mu sëriñ Cheikh ndax keroog ñoom dañ koy jaayante aw saar ci bis bi ndeysaan seen waajur ne la mu toll ak suratu Nuur dugal nañ ci 150 000 Touba ca kanam 1 million sëriñ Mbaye Thiam jaar ci sëriñ Moustapha Diakhaté 300 000 sëriñ Mame Gour Guèye 20 000 francs émission yi ñu doon def ci rajo bi la ñu déggoon yónnee ko defe naa mi ngi jaaroon ci sëñ kii Guèye sëñ am na sëñ daara bu sant Guèye bu fi nekk moom ci moom la jaaroon ñu yónnee ñu ko sëriñ Jibi Niang moom it 2000 francs sëriñ Abdou Lahat Sey moom it dugal na 50 000 yooyu ay addiya lay tudd sëriñ Abdou Lahat Sey sëriñ Modou Niang 300 000 moom it du doom ci ñun sëriñ Maam Cheikh Mbacke AES 300 000 sëriñ Bassirou Khadim Awaba 300 000 sëriñ Makhtar Diène 3 millions moom it jël fukki saar soppee alxuraan di ñi nga xam ni ñooy ahbaabul quran nga xam ni sama daara lañ doon jànge daara Cheikhul Khadim ñoom it jël nañ aw saar 300 000 300 000 am na ko xam nag sëñ bu sant Guèye la maanaam sëriñ Nangam Guèye moom dafa nëbbu turam bëggul ñu siiwal ko maanaam Touba gi la dëkk commerçant la jël na benn saar 300 000 soxna Aysatu Ndiaye moom it jël na benn saar mooy ki doon ñaan Suratul Rahman ñu di jox ko xaaf sëñ moom it dugal na ci 260 000 waaye nee noonu dana yónnee 40 000 yi sant yàlla boutique muy Maysa nga xam ni moom itam parent d'élève la ci dara Cheikh Khadim dugal na 600 000 muy ñaari saar Maysa et frère Serigne Cheikh Thiam Cameroun moom itam dugal na 50 000 Serigne Moustapha Dieng Amérique 50 000 Serigne Bara Diop moom itam 50 000 Serigne Abdou Khafour Mbacke African Trading Business Services moom itam dugal na 300 000 di doomi Serigne Moustapha Massamba am na benn Serigne it boo xam ni ku baax la nekk Dakar moom it dafa nëbbu turam Serigne MD rek liñ ci bind xam naa ko waaye dane woon na bàyyi ba ci kanam 300 000 Serigne Khadim Niang mi nga xam ni moo njëkk engagé pour doxal Grand Prix bi engagé 5 millions nee na ma nga ca dugal na ci 1 million 300 000
Serigne Babacar Sy Thiès 300 000 jaar ci Serigne Moustapha Diakhaté Serigne Souleymane Diouf moom itam 80 000 soxna Kiné Diop 100 000 Serigne Badiane moom itam di nekkoon ci daara ji 300 000 Serigne Abdoulahad Ngom jaar ci Serigne Moustapha Diakhaté moom itam 300 000 Serigne Modou Mbacké nga xam ne moom bi weeru koor bi amee ñaar fukki fan ak juróom-ñett la def jëf juré yooyu nga xam ne moo gën a yëkkatiwaat prix bi moom joxe na 8 400 000 moom it liquide la mu ñëw muy 28 saar waaw ñu dem soxna Ami Cheikh Niang di rakk ci ñun moom it jël na joxe na addiyaam 20 000 Serigne Thierno Gaye joxe na 10 000 moom it mu jaar ci Serigne Moustapha Diakhaté Serigne Alla Fall joxe na 500 000 moom it mu 500 francs mu jaar ci Serigne Moustapha Diakhaté ay taalibeem la yoo xam ne waxtaan wa daleen faa fekk rek ñu dégg ko yëkkati seen addiya jox ko Serigne Moustapha waaye gis nga Serigne Moustapha moom dara lu jaar ci moom du fa teew day daal di egsi ci Grand Prix Serigne Alla Fall joxe na 500 Serigne Djili Niang muy ndongo lu xeebu li engagement bi daara Cheikh Khadim defoon muy 600 000 joxe nañu léegi li ci dolli ko war nag mooy tey ci jataay bi biñ ñëwee Serigne Abibou Mbacké mi nga xam ne moo ñu dalal ci ak mbaaxam ak fonk liggéey bi daa yëkkatiwaat yeneen 300 000 joxe ko muy suratul nasr léegi sëñ Moustapha Diakhaté mii di Xaadimul Xadim moom it jëloon na ñaari saar joxe na léegi wenn saar bi muy suratu Muhammad muy 300 000 am na soxna soo xam ni defe naa 2000 francs 3000 francs la joxe mu tudd soxna Fatou Thiam bërëb dàkkatel ko sax rëbax waaw soxna Fatou Thiam rëbax joxe na moom it 3000 kon loolu buñ ko xoolee léegi da ngeen jël ma foofu machine 22 millions 157 000 Mbacke na nga def 22 millions 157 000 allo waaw da nga ci ajouté 600 000 mooy 100 000 sëñ Moustapha ak 300 000 sëñ Moustapha ak 300 000 yi sëñ Abibou muy 300 muy 600 000. foo nekk nii 300 ñaata la. 22 millions 700. 22 millions 757 000. ak boo ci prise 300 boo ci prise 3000 yi. mu nekk loolu kon léegi nag loolu bu ñu ko xoolee. waaw soxna Koumba Ndiaye waaw soxna Koumba Ndiaye moom 10 000 francs kon bu ñu neppee léegi li ñu bëgg a xam mooy bi nga xam ni doo leeguñ 600 000 yi ñi nga woon ci 22 millions 157 liñ ci jot a defagoon ci fere yoo xam ni yii mi ngi jëm ci maanaam bi ñuy waaj bisu 29 ba ak antenne yi ñu doon defar rek bagage yooyu yëpp mën nañ cee jaar it nag tudd ko ndax moo gën waaw ndax njëkk nañ cee génne waaw waaye daal globalement li ci génnagul li ci defagul ba ci jataay bi léegi bii nii mooy 1 million 451 mille 900 ndax dañ ni ginnaaw teral gone yi moo ñu tax a jóg bala ñooy def ay fere di ko jiital na fi xaalis bi nekk bañ xam li ñu war a joxe ba noppi ndax fere yi moom maanaam dafa war a néew maanaam am bi da ko war a jiitu loolu nag suñu borom def na ci sutura ndax fi mu ne nii biñ tàmbalee ba léegi li muy dajee li muy yaatu li ci defekoon ci fere génnagul 1 million 451 mille 900 loolu nag boo ko génnee ci lii ci boo ci doolewul 600 000 yi mi ngi taxawoon ci 20 millions 705 mille te bu ñu xoolee compte bi sax yéen ñëpp gis ngeen ci biir la ci nekk ëpp na loolu ndax compte bi mi ngi ci 20 millions 700 et quelques mille kon loolu yéen ñëpp ci biir Grand Prix gis ngeen ko kon mi ngi wane daal mi ngi dox mi ngi sant yàlla bu baax a baax gis ngeen ko ci jotaay bi ne am na yu génnaat loolu dafa obligation la ñu wax leen ko ndax lan yëf yi kii ñu nekk këram war nañoo jàngal lu bari ndax kuy liggéeyal Serigne Touba woo ci nit ñi ñu ñëw nit ñi ëppoo leen xel maanaam gënoo leen a lenn ñu wóolu la li gën a néew ci loo mën a def ak ñoom mooy di leen wax dëgg tey jëf dëgg ci seen kanam loolu nag mooy li gën a néew ci loo leen mën a dem obligation la du lu kenn di neexale kenn ndax kenn ku ne kenn amul jot waaye nag Serigne Touba dafa bëgg ñu joxe ay exemple ndax l'islam lépp daa bëgg ñu baax maanaam jaamu yàlla bañ ko bokkale ak dara waaye nekk ay jurit ñu yéene wante jàmm loolu nag mi ngi tàmbalee ci joxante respect ci lan maanaam jub tegu ci yoon bañ a nëbbante buñ ko defee lu ne mën nañ ko def te lii war na ko ndax demaguñ fa sori te sëñ Touba ngi ñuy suturaal ànd ak ñun te sëñ Touba du dugg ci loo xam ne ni léeru du dugg ci lu jëm ci yàlla kon loolu daal mooy situation bi nga xam ni moom naa ne woon nañ leen ko leeral buñ ci avancé waate ëllëg fu mu tollaat ñu wax leen ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di leen balu xaq wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala
bismillahi rahmaani rahim. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu leen ñëpp di leen ziare ci jiital ci wax ji yëpp kenn ku ci nekk nga xamee la xamul ñoo ngi lay baal wax ñoo ngi lay baal wax di baal ñëpp ak di ñaan yàlla boole ñu jéggal di sant yàlla bu baax ci xéwal yu bari yi mu defal te bi ci gën mooy boole gi ñu boole seen Tuuba di ko ñaan ci ndigalam ak bëggal nu lu baax sant lu ñuy ñaan di ko ñaan nag ci ndigalam Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla lu ko neex rek lay def yàlla na bokk ci li koy neex yàggal fi Cheikh Mountakha taw féexal ko eggaleel ko ay ñëwatu mu ànd koog moom te day teen ngërëm suñu di nuyu ñëpp di nuyu borom kër gi ñu nekk dafa fi daje bii monsieur Mouhamadou Habib Mbacké mu sëñ Fall di am mbégte lool ci dalal bi ak façon bi mu dalalee di ci am mbégte lool di yëkkati suñu kàddu nag ci lu gàtt ndax waxtu yi dafa noo xoj sëñ Fallou Seck ubbi na waxtaan bi daanaka ku ko déglu ko ne rek bu fekkee déglu nga ko ak xol ak xel déglu nga ko xel lu baree bare mën nga koo jàpp ci liggéey bi sëñ ji li ñëw teg ci loo xam ni lu bari bu dara xewee danañ may seen nopp loola muy lan mbirum finance nga xam ne loolu ku fi nekk ku ne yaakaar naa li ñu ci wax nii dara mënul ko ci gën a leer xanaa kay li ciy dolli ko bu ëllëgee kon noo ngi nuyu bokk yëpp ci turu sëriñ ji nag ndax duñ mën a lim ñëpp sëriñ daam ñang ñu jël nuyoo bi si fan ñu jàllale ko ci bokk yëpp sëriñ Moustapha Gueye ñëpp rek bàyyiwuñ kenn rek waxtu rek moo tax moo mën a lim te sëriñ ji limal la ñëpp liñ ciy yëkkati kàddu lu gàtt la maam sëriñ Dia liñ ciy yëkkati ci kàddu lu gàtt la mooy waxtu wi dafa gàtt kon yaakaar naa li ëpp solo mooy ñu xool commission bi nga xam ne li ñu dëgmal looloo gën a jëm ñu wax ca loolu man su ma déggee ci ni sëñ Fall waxee léegi jot naa ne ndaje bi nga xam ne moom lañ dëgmal te li ci des bariwul dara muy lay am Dakar nuñ koy tërale ak nan lañ koy nase loolu moo ëpp solo lépp li ci des nag leneen lu ci manqué ginnaaw ku fi nekk ku ne yaa ngi ci biir daara ji mooy yaa ngi ci groupe bi lépp mënees na koo waxtaanee ci biir te it yàlla def na tawfeex yoo xam ne laj na bu ne muy laj na bu ne liggéey nañ liggéey bu mucc ayib boo xam ne lu ci waay bëgg a xam rek fi mu toll daal rek xanaa dañuy répété waaye li fi wax lépp jaar na ci biir muy tax kii mag yàlla mag ñetti des yëpp kon man loolu laa jàpp ni ñu waxtaane bis boobu ñu wax muy le 21 nuñ koy waajale buñ la koy wéyal waxtaan bi maanaam wéyal waxtaan waajal bi man nag dinaa am ak sant boo xam ni dinaa ko sant mbégte la sama xol la jógee ci gis gu ma gis liggéey bi rafet gu mu rafet ndax sëñ ji wax na ko léegi Sëñ Tuubaa moom fu ne lañ koy dàkk fii kenn du fi toog di waar kenn lu ci gën a tuuti xam nga ci sëñ bi lu bëree bëri kenn du waar kenn waaye li wér mooy bu ne xam ne ni Sëñ Tuubaa fu ñu ko mën di dàkk ko ci alxuraan ko gën a gaaw loolu moom kenn du ko weddi daal bi du ko weddi sëriñ du ko weddi loolee nag bu amee kenn ku ne sa engagement ca nañ cay engagé woo noonu rek la mbir dem kon kenn wuru cee ji kenn kon yéen ñi fi nekk ñëpp nag man dinaa delloo njukkal Serigne Fallou Seck nii ak seen jiili ci nas gi ñu doon nas ku xam lan mooy ku xam lan mooy programme ku xam lan mooy nas ku xam lan mooy nocc boo ko dee xool di ko topp bu ma waxul it maa ngi surveillé lépp loolu moom maa ngi ci sant man di ko seereel ñëpp ci rafet bi liggéey bu rafet yàlla sëñ Dame ak sëñ Moustapha Gueye taxaw biñ ci taxaw sëñ Moustapha sax mën naa di ko di bokk rek waaye dem naa bari ko say boobu ba noppi nga jéem a def yi yokk sa gàmm ci wàllu élan ndax ni ngay doxee xaw na ak kii baa biñ ma taar sekk dafay nekkul waaye jàmbaar la ci lool ñun bokkuñu ci dañ leen di superviser rek di leen wax rek ak di leen gunge ci loolu waaye sëñ Dame li ciy def sell na rafet na te mu ngi jàllale lu bëree bëri
kon loolu moom mënuñu leen ko bañ a sant te loolu it li may wax man du ma wax lu ma gëmul du ma wax ci kaw kii rek lu ma ci gisul woon it damay noppi bañ wax waaye bu ma ko gisee nag dama koy wax muy liggéey bu rafet kon sëñ ji lii boo xam nañ ko si tàmbali ba ab yenn la mbir nag dafa am fa ko yàlla di jaaral man bañu ma ko wax ne la lii ab dëxëñ la woon boo xam ne fukki at ci ginnaaw ak juróom bu fekkoon ne bi am na ñoo xam ne duggoon na ci seen bopp kon noo ci 15e édition suñu borom ko jaarale ci yow loolu yàllaa ko def mu dox te na ko sëñ daam doon wax ci seen maam na mu ko waxee ci alxuraan ak na ko sëñ Tuubaa waxoon ci alxuraan loolu dafa mel ne tey firnde rek la ci waaye nag taxul nga ñëw ni nag déet daa ko jaarale ci man maa ko moom déedéet da nga ni sama mbokk yëpp fu mbokk mën a nekk rek sëriñ daara buy jàngale alxuraan képp ku yëngu ci alxuraan tàmbalee ko ci ki ñu dénk alxuraan muy sëriñ Mourou Xabal bàyyi woo kenn looloo moo tax suñu engagement bi bu ñu ci gisoon leneen lu loolu dañuy def li ñu def par kenn ku ne toog fee jàpp suñu jàpp noonu la ñuy dundal nii waaye dañoo gis ne bunt bi ni ko ubbee dem ba jàgg ngeen tey bu fekkoon ne sax war nañoo jiital kenn ma bàyyi toog fee saa yu waxee wax kon mbokk yi itam ku am nag mbokk mu mel noonu ku mel noonu war nga cee bëgg kon dafa mel ni liggéey bi kat murit yëpp la war taalib yëpp la war waaye waa Kër Niang nag am na loo xam bu noppee itam dana am loo xam ndam lay doon loolu nag moom du am benn werante ndax suñu toit foofu la mbir mi génn si kon loolu na ko ñëpp seere ñun noo ngi koy seere di ko rafetlu di ko ànd ak yéen waxtu nag tey dafa gàtt noonu li ma wax li sëñ maam Sëriñ Dia wax léegi ku ci bëgg a yëkkati kàddu fi nga toog noonu boo waxee mu bañ a doon sorox ñu bàyyi la nga yëkkati sa kàddu waaye li ci des daal man aw ma ci lu may wax lu bari loolu xanaa bis bi ñu jëm le 21 suñ ko defee ba noppi rek dinañ am temps bu ñu fi bëgg a évaluer mën koo évaluer te fii ak safar des na bu baax a baax nag na tax kii def na li mu war a bu subaa ñu continuer ñeneen ci des ñi ngi def li ñu war a def man nag du ma ni jaarale ni yoon waaye dama ne li gën a jàmp daal mooy waxtaanee le 21 bi nga xam ne Dakar lay doon su ko defee ñëpp waajal ko mu communication bi rek am na lu mu laaj ci diggante boobu balaa le 21 mooy massivement agression la laaj xam nga baat bi day diru ki mais communication agressionnelle la da ngay agressé parce que dafa war a def ñu xam ne Dakar ña fa nekkal si tubaab ñëpp muy nit yi aada muy nit yi diine muy daayira yi muy ñëpp ndax mbirum sëñ Tuubaa fii kenn sa njiit mbir mi du lu ñuy neexal kenn man noonu la du lu ñuy neexal kenn mbirum sëñ Tuubaa rek la te ku ne mën na ci xam ne sëñ Tuubaa rek te lii moom dina dem ba di coleet ak ñi la tàmbali waaye ba ilaa bi di fekk noo ngi noyyi dina dem ba adduna sépp daje fii dañuy dajee du ba ñu di ko fi daje loolu mën laa gëm man jërëjëf ñu ci woo du mën a ñàkk waaye liñ fi wax mën ko gën a rafet wax gën ko mën a dëgg te it nag waxtu yi dafa kon wax dëgg yàlla daal man maa ngi rafet maa ngi ñaan it nag maa ngi ñaan liggéeyu sëñ Tuubaa bii yàlla na ci sëñ Tuubaa woo nit yëpp yàlla na ci woo jullit yëpp te yàlla nañ mooy si ñoom ñëpp it asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu maa ngi jaar fi mbokk yi jaar ci suuf am nuyoo ci suñu nuyoo di jiital nuyoo boobu kilifa bu baax gi nga xam ne dina nekk ci ab barabam mooy Cheikh Mouhamadou Mahi suñu Cheikh Mouhamadou Fadal ci taraanga yi ak dalal gi ak bëggu liggéey bi ak safoo gi te lépp dellu ci liggéeyu maam Cheikh Amadou Khadim ñu koy ñaanal suñu borom dëgëral ko bu baax a baax a baax di waaye di wàccee suñu kàddu yi nuyoo mbooloo mi fi teew yëpp di ko teg ci loxol Serigne Abdou Khadir ñi nga xam ne ndabul taraanga lu am solo lii moo ko defal ba mu jekk mu woo bokk yëpp te bu ñu waxee bokk yi mu jiital ci ñi nga xam ne ñoom la yàlla dogal ñu bokk ak moom deret waaye bokk ak moom diine ji waaye bokk ak moom tarixa bi bokk ak moom it di yëngatu ci lu baax mu ko ñun ñëpp ne ndabul taraanga loolu incha allah dama ko fas yéene te ñëpp bokk kon muy lu am solo loo xam ne loolu it li mu wax ci sëñ bi moom it war na koo jàng ci moom te mooy yaatal ndax Cheikh Saliou Mbacké daa wax baat bu am solo nee na du ma fekk loo xam ne yàlla da koo yaatal ma koy xatal kon ginnaaw moom ci sëñ Saliou la yoroo defee noonu loolu kon macha allah dañuy wéy di am yaakaar ci njàngaleem sëriñ bi ak yëru sëriñ ndax loolu rek mooy li am solo bu ko defee loolu nag ci bi mu wootee nag ci yaatal bi xam ne kon liggéey bi ay bànqaas la ak yu wuute muy ay juhóor yu wuute ci fànn gi féete te sëriñ Xaadi Jaxate ñu xam ko moom it mu amoon yéene teewe ci daje bi waaye suñu waxtaan naa loolu ngeen xam mu kokki dafa am soxnaam su wàññi ko woon ñu ne woon ci ay xat-xat yàlla dogal
ñu war a dem nag rabita bi war a dem te moom it kenn la ci rabita bi ñu war koo jaale ji mu ànd ci délégation bi ànd ak suñu bés bu suñu mu ne kon nañ ko fi teewal muy lu am solo mu liggéey boo xam ne ni ko ñi jiitu wax yëpp ànd woon nañ ko dañ ne ban seexee fi sëñ Fallou Seck sëñ Moussa Gueye ak communication sëñ Maam Daam Ñang ñoom it ñu def ci defin wu am solo te mooy tas jilaat yi ñu doon def muy liggéey boo xam ne yaakaar naa ne fii mu ne li ñu am ci vidéo xam naa ne sëñ jiile moo koy gën a jekku sax waaye dana jege 2 téeméer kon loolu macha allah communication liggéey na ci liggéey boo xam ne ci façon biñ ko defee ndax it jaayisa bi dafa indi lu bees lu am solo loo xam ne it lu mat a fésal la lu mat a leeral la ndax li nga xamoon ci concours national yi mooy au lieu que nga toog benn barab liggéey ci liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib la da nga daa wër par région par département ñu gis ni ñu suñu borom indi ci ay tawfeex ci ay njumtuwaay manees na koo jëfandikoo ñu joxe benn numéro boo xam ne incha allahu taala ñu bëree bëri muy 492 80 85 yaakaar naa ne ci yëgle bi nga xam ne communication def na ko ci jotu suñu Maam Daam Ñang loolu mel na ni mbokk yi yëg nañ ko ci niñ ko waxee woon jëruñu ciy delluwaat ndax xatu waxtu wi waaye daal ci gàttal am nañ ci taataan nañ ci ñetti foroox yëpp mu ci nekk am nañ ci mu dee ci wàllu mokkal alxuraan ànd ak tafsir am nañ ca bu dee ci wàllu mokkal alxuraan tajwiid bu rafet am nañ ca bu dee ci xasratu ahsaab bi lu ci nekk am nañ ci yaakaar naa ne ab lim boo xam ne bu lañ jot taxkee bi ñëwee incha allahu taala ñoom danañ mën a tàmbali seenu liggéey kon daal alhamdulilah fa tabarakallahu ndax li ma fi dégg dal na sama xel ndax yiñ soxla woon bi ci jiitu mooy ñu koy def ñi koy def am nañ ko bi ñu ko defee séddale bànqaas yi bànqaas bu ci nekk it macha allah ci wàllu finance bi ci suñ jiili leeral mel na ne ñi ci tiitoon ñëpp seen xel dal na ci te yaakaar naa ne dana mucc ayib incha allahu taala ci wàllu it ndax bu ñu amoon xaalis it te amuñu ñu tari it day des bu ñu amee ñu tari it te amuñu la ñu tax kii day des waaye macha allah yàlla def na ci tawfeex ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi nga xam ne sëñ Tuubaa moom la ma waxoon ne darajati taxaloo walay satan xabit wa man naa minal wala xuddil xabit ak la ma waxoon ne malak tañ alquran te lii kan yoddoom day wéy di feeñ ci yëpp ci jàll ak ci jaay si Amadou Bamba bi kon jàpp naa ne nag damay fekk ci sëñ Moustapha Diakhaté ci wax yu am solo yooyu te mooy ginnaaw loolu ñu ñëpp dund nañ ko léegi nag nañ wax ci bés bi nga xam ne nag moom lañ dëgg nag waaw ndax loolu mooy li ëpp solo loo xam ne manees na koo waxtaan ndax loolu nag daa laaj waajtaay la ji jiitu nag mooy communication mbir mu ci nekk boo bëgg mu àgg fa la jëy jiitu mooy communiquer nag bu boobaa nag communiquer ci yëgle communiquer ci bind communiquer ci ay plateau ci ay waxtaan communiquer ci def ay leetar dañ ay défense def ci kilifa yi ak ñi ci am yaakaar ñëpp ginnaaw jàpp nañ bis bi bu fekkee dëppoo nañ ci bis bi kon jéego yooyu moo ci jiitu nan wan yoon lañu xàll ngir communication bi ban plan lay teg pour ñi ko war a yëg yëpp waaw ak ci ban façon lañ koy yëgle bu ko defee bi ci jiitu ñaareel ba li sëñ Fallou mii leeral it bis la buñ ci àggee yan mooy liggéey ba ci lu muy doon lan la ñuy wane maanaam woote nañ ñëw nañ léegi nag lan la ñuy wane waaw léegi nag bu ñu wanee ba pare nag ban jéego moo ci toppaat ca loola ñu téye su boobaa nag loolu kon waxtaan bi ubbiku na bu ko defee sëñ Moussa kon loolu laa ne woon naa ko leeral li bu kàddu gi ñëwaatee rek incha allah duñ ci mën a leeral incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu kilifa yi ci jotaay bi yëpp nuyu bu gën a tedd di sant si Xadim Mbàkke mi nga xam ne moom lañ fekk si tey teew ci këram gi ci Ndaamaatu ak di ko sant ci teraanga yi ak akay bu rafet bi ñu defal di jiital ci siyaar bi ñëwee bi nag Sëriñ Saalihu Mbàkke moom sëriñ si ñoom laa bi ñu toog nii ci jotaay bi ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo bokk ci liggéey bi man nag mën nañ dénk lu jëm ci communication bi boobu ba léegi ñu ci nat di ci góorgóorlu di ci feggoo ak sëñ Moustapha Diakhaté bi nga xam ne waajur la ci noonu ba ku ne xam ne Moustapha bi nga xam ne yàlla jox na ko ci wàllu communication ak xibra bi nga xam ne am na ko ci ñu ci jàppale boole ñoo rakkam doomam ñuy wax si Maxtaar Seck yàlla dafa def mu absenté ndaje mi ci ab liggéey boo xam ne si Mouhamadou Mountakha moo koy liggéeyloo ñu bokk partage ci lu bari nag ak sëñ Jili mi nga xam ne moo jiite yëf liggéey bi ak Serigne Mouhamadou Moustapha Gaye mi nga xam ne moom itam jàmbaar la ci lool ak Serigne Fadilou Seck mi nga xam ne moom lañ nettan si yéex yi ci loxoom la nekk waaye nag
taxul mu bàyyi na communication mi ngi ci jàppale bu baax. li nga xam ne tàmbali nañ liggéey bi yàlla def na seeti nañ ay kilifay organe de presse yoo xamante ni ñu ngi ci réew mi bokk ci ku mel ne TFM groupe Futurs Médias ñu seeti leen seete groupe bi nga xam ne mooy waa Dunia communication waa RDV bu mel ne Sidi Diagne bi directeur général ba seeti it ITV bu ñoom Mamadou Ibra Kane seen ji mi demoon fa ak si Mamadou Moustapha Gueye ba ci télé Bougane bi di Sen TV ak yeneen organe de presse yi nga xam ne xaj na yooyu yeneen ëpp waaye ñu ngi ci réew mi ak presse locale bi ak site yi nga xam ne ay kii lañ ci def ay site yoo xam ne dañuy diviser nekk ci gox bi ñoom itam ñu ci bare bari ñu ngi ci ànd ak ñoom ci liggéey bi seeti leen keroog bi nga xam ne bu ñuy def lancement bi nga xam ne moom lañ lancé jaayise ci kër Cheikh Amadou Bamba Khadimou Rassoul gii ci Daarul Manaan teew na fa site yu bari waaye la ci gën a fës mooy en direct bi nga xam ne groupe Futurs Médias defal nañ ñu ko à travers Ndiagandour bi nga xam ne sama wëllëre la talib bi suñu Bass Abdou Khadre mu boole ñu yàlla def mu defal loolu jaayise bi muy jéegu bu am solo ci communication bi ndax tax na wasaare nañ ko ba ñu baree bari xam ko ci biir réew mi ak bitim réew ndax tolluwaayu organe wa loolu am na ci te seede ngeen ci ñu ko ci sant bu baax a baax di ci sant ñi nga xam ne ay presse yu ndaw lañ ne ci suuf di ko diviser ñu sant leen ci ndax bis boobu daanaka ca lañ def lancement officiel bi amoon nañ lu jiitu loolu amoon nañ ndaje kër Serigne Mamour Kébé waaye boobu prise de contact la woon daje fa tàmbali liggéey bi xool ni ñu tëralee lijaan yi ak defee waaye keroog nag mooy lancement officiel bi nga xam ne ci lañ lancé jaayise bi boobaak léegi taxaw ñu ngi def di góorgóorlu suñ kéem lay kattan rajo bi nga xam ne mooy RTS bu Mbàkke suñ jiir def na fa intervention yu bari ci ay émission yoo xam ne jox nañ ko fa jox nañ ko jaayise bi def nañu émission bu mag Cheikh Amadou Tidiane bi tey ci biir koor gi RDV émission boo xam ne bu am visibilité la boo xam ne ñu bare seetaan nañ ko li ko ñaari it suñ jiir du wàccaat defaat na intervention fële ci Sen TV benn émission boo xam ne tam bu célèbre la ci bisu àjjuma boobu nga xam ne communicateur traditionnel boobu da koy def muy Abdoulaye Mbaye Pekh da koy def jëmee ko ci diine sa jiir toog na fa waxtaan si te loolu lépp ci communication la waaw muy Sen TV googu biñ ci jógee ñu ngi waxtaan ak site yi ak waa Sen Voix aussi ñoom itam seen liggéey kenn nattabliwu ko ci ñu ngi koy gis bu rafet ak Kër Ñang TV moom itam wax dëgg yàlla bi tàmbalee ba léegi ñu ngi ci ak Xadimiya mooy site yi nga xam ne ñoo ñu accompagné ak Saxum Touba ñoo ñu accompagné woon depuis le début di def ci seen kam lay kattan ba mu agsi fii mu agsi tey ñu leen ci sant bu baax di leen ci gërëm tolluwaay bi nag ni ko si Moussa waxee communication bu agressive lañu war a def fi mu ne ndax dañoo nekk ci li ñuy wax action finale dafa war a tar te gaaw ndax ñëpp war nañ koo xam fi mu ne ñëpp war nañ koo yëg war koo gis fi mu àgg ne war na fa àgg te loolu lépp suñu loos yi lañ ko gàcce ñu war ko jóg dox ko ak ñu ko war a àndal ànd ko gi murid yëpp ànd ko si Moustapha mii nga xam ne koy waajur lañ bi di ñu ci conseillé nag di ci jàmbaar lool ci fànn yëpp nag fànn finance yëpp fànn communication yi lépp rek léegi ñu ngi toll ci war a am ay partenariat yoo xam ne dañ koy concrétiser dañ koy formaliser ci diggante site yi wala télévision yi nga xam ne ay yi na ci réew mi am nañ ñu ciy waxal bu dee site yi lancé nañ benn appel boo xam ne seen biir ñu war a def genre lu mel ne appel d'offre ngir koo xam ne ni mooy gën a weer ba noppi dana critères yi ñu soxla yëpp dana ko mën ñu mën a def ak ñoom convention bindante ñoom ñu accompagne ci ndax liggéey bi dafa laaj ay coono yoo xam ne coono finance la kon li ñuy bëgg ñoom itam il faut ñu féetal jéem leen a féete foofu bañ mën ñoo jàppale ci liggéey bi ndax communication moom ngànk lépp mooy loo xam ne bu sooxeewul rek lépp mën naa baax mais bu sooxee lu ci ëpp rek dana ful ba tax na ñoo ngi ci loolu wax ñu ngi waxtaan ak ay site ba tey ji yàlla mën naa def ñu am lu ñu conclure ak ñoom buñ ci jógee danañ demaat ci kilifa yi nga xam ne ñoom lañ rencontré woon ñu jàppale woon ñu ci wàllu googu demee ne Ndiagandour moom moo wax léegi ak ku mel ne Sidi Diagne nga xam ne ay télévision yu mag lañ yor ñu wax ak ñoom ba nga xam ne ndaj yi ñuy def ak plateau yi ñu soxla dañ ñu ko mën a offrir jox ñu ko ñu ànd ñoom ci liggéey bi ba réew mi xam ko ni ñu ko war a xamee fii ba bis ba ndax fi nekk ni jaadu na semaine bu jot ñu am plateau ci benn télévision nit ñi gën a xam liggéey bi gën koo fonk gën koo yàq
lii daal mooy tax tolluwaay bi nga xam ne fi lañ toll ci wàllu communication bi te xeeb ko lool te bëgg nag mu quadruplé bu ñu ci jógee mu yokk bu ñetti yoon ba ñeenti yoon ci mu daj kap ci fànn yëpp ndax lii communication bi mooy li nga xam ne mooy jaay prix bi ndax prix bi sax moo jaay boppam waaye buñ ko nit ñi yëgul du tax ñu mën koo teewe ndax li ci ñëw gus néew yëg-yëg bi da ci am solo lool kon ñoo ngi ciy woo ñëpp ku ñu ci mën a jàppale ñu xeebuñ ci lenn ba nga xam ne dana àgg fa war a àgg fépp di sant mboolem ñi nga xam ne teew nañ ànd ko ñun liggéey bi di leen gërëm di ñaan yàlla defal ñu tawfeex ak tey si asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di tàmbale nuyoo bi comme ni ko ñëpp defee rek ci bu baax bi nga xam ne moom la ñu dalal bi ci barab tey monsieur Habib Mbacké moom Cheikh Mouhamadou defal mbokk yi jaay sa teraanga yu rëy. waaw lu ngeen ñu mën ñu déglu dafa am importance. ku fi ñëw ku ne rek sa xol sedd na ci barab bi ak ni nga xam ne noonu la ñuy accueillir ak teero bi ak teraanga yëpp mat na macha allah. ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko ñaan suñu borom nangu ab liggéeyam te yàggal ko di ko sant ci turu mbooloo mi fi teew ñëpp rek seen xol sedd na guy kenn ku ne mënoon a jël kàddu sant moo koy def waaye bu ñu santee rek ñu yóbbaale ñi ci des ñëpp ñu xam ne daal mboolem ñi fi teew seen xol sedd na ci dal bi ak tiraanga ji ak safoo gi ak faale gi nga xam ne fekk nañ ko ci kër gi te jàppoon nañ itam loolu rek lañ fi mën a fekk nag gannaaw loolu ngir gàttal rek ak waxtu xat bi ñu ñëw directement ci li nga xam ne moo taxoon kàddu gi jóg muy bis bu mag bi nga xam ne moom la jaaysatu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul al alamiya lil Qur'aan al Karim di waajal fële ca Ndakaaru ñuy ñaan yàlla bu fekkente pexe yi joy na mooy barab ba ñuy wax Masaalikul Jinaan fa lañ ko fas yéene defee bu fekkee pexe yi joy na muy bis bu am solo nag ci liggéey bi ndax day bis boo xam ne dañ ci war a feeñal lenn ci li nga xam ne moom la ñu tàmbaleegul ci liggéey bi ndax bu fekkente ne lancé nañ jaay sa bi ci réew lépp góor ak jigéen maa ngi ndaw ñëpp dégg ko ñi bëgg a bind ñëpp bind ba ñu jël lañ du tax ci muy siri bi nga xam ne moo war a àtti xale yi ñooñu dugg ci seen liggéey ba génne faron bu ne fukk juróom ñi ci raw fukk juróom ñooña bëgg nañ ñu teewee jotaay boobu ñu sargal leen xamal mbooloo ma ni ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo génn guñ ci segg bu njëkk bi incha allah ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo fas yéene dem ci ñetti tuur yi ci des ngir xam kan moo ci gën a mën a jàngal Alxuraan ak kan moo ci gën a mën a tajwid ak kan moo ci gën a mën a tafsir loola ca barab boobu la ñuy xamlee gone yooyu ñëpp teg ci ñoom bët dana ci am sax lenn ci ñoom ñoo xam ne dañ fa yëkkati ay kàddu jàngal Alxuraan incha allah loolu nag dana fekk lañ taxkiim bi def liggéeyam bu génnee faron bu ne mu génne fukk ak juróom ñi ca raw naka noonu ci bis boobu itam kilifa yi nga xam ne ñoo fa teew ci wàllu àddina wala kilifa yi nga xam ne ñoo fa teew ci wàllu diine ji ñoom ñëpp dinañ fa am ay kàddu ñu jox leen ñu wax seen gisiin ci liggéey bu mag bi nga xam ne yëkkati nañ ko muy ndamul jullit ñëpp di ndamul alxuraan waaye di ndamul Sëriñ Tuubaa bu boobaa kenn ku ci ne ci ñoom dañ la jox kàddu nga mën caa leeral danañ ca wane itam mboolem maraaxil yi nga xam ne jaay sa bi mu juddoo ba léegi fa la jot a jaar ba foofa lépp luñ fi jot a def ci étape danañ ko def ci film tegal ko mbooloo ma ñu gis ko ba kenn ku ne xam ne liggéey bi fu mu juddoo ba fi mu war a egg jaar na ci mboolem barab yi nga xam ne ci la war a jaar ndax ku ne xam na ni ab liggéey dafa am aw yoon wu mu war a tegu ngir mën a egg fa mu jëm loolu itam nag ñu ngi ciy jéem a dox suñu kem kàttan liggéey bi ñu ngi ciy jéem a jox kem kàttan loolu kon boobaa danañ ko gaaral mbooloo mi ba ñëpp teg ci seen bët ka nga xam ne itam moom la xalifa général des mourides tànn teg ko ca dëkk ba muy Dakar kooku itam danañ ko jox kàddu mu wax xalaatam ak gisiinam ci li nga xam ne mooy liggéey bu mag bi nga xam ne yëkkati nañ ko dara jaareel ko Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul boobaa itam moom it dana ci joxe kàddoom muy barab boo xam ne daal di liggéey di bis boo xam ne mboolem ku bokk ci jaay sa bi waaye mboolem ku jullit nekk rawatina ab taalibe jaay sa bi mi ngi lay woo ci bis boobu ngir nga ñëw teewe ko ci ñi ngi yaakaar ni Masaalikul Jinaan lay amee ci kàttanu yàlla buñ demee ba loolu sappi ko itam danañ ko yëglewaat ñoo xam ne barab sàngam lay amee waaye li ñëpp bëgg te di ko yaakaar daal te mu gënal leen mooy mu amee Masaalik kon bis la boo xam ne
mboolem fu waay nekk ci booy bokk jaay sa bi rek ak li lañ ne boo mën a bokk rek nga xam nga am na ci wàll woo xam ne yow rek yaa ko mën a bayal sa bopp kon na ko ñëpp waajal te bàyyi ko xel te bu ñu ci eggee kenn ku ci ne am ca taxawaay bi nga xam ne moom nga ci war a taxaw ndax dañuy wax ni mbooloo mooy doole mbooloo nag kenn du ñaar du ñett waaye kenn ku ci ne da ngay jàpp ni yow boo ñëwut affaire bi du xumb boo defut li nga war a def affaire bi du baax waaye bu ñëpp toogee naan gaañaa nga ca boo yeexee kenn du fa nekk kon mboolem ñun ñi bokk ci jaay sa bi ak ku ne laj na ba nga ca mën a bokk même ñu ki bokkul ci laj na bi sax te nekk ci groupe bi bokk ci jaay sa bi wala liggéey bi saf ko kooka bu boobaa ñu ngi koy woo ci bis boobu xëy na ci wàllu demin waag yu demee noonu xëy na coordination bi dana ci waxtaan su fekkee am nañ ci yenn xalaat yu kii danañ ko leeral ci groupe bi ñëpp dégg ko ba xam dañuy dem deminu mbooloo wala dañuy dem ñi jóge Touba wala dañuy bàyyi rek kenn ku ne feex bu ñëw loolu incha allah ay kii la yoo xam danañ ci waxtaan waaye lu ci mën a xew ak fu ñu ci mën a mujj danañ ko jot li mboolem ba ñëpp jot ci beneen bi ci topp mooy xam ngeen ni xale yi bi ñu bindoo ba noppi kenn ku ne envoyé sa ñaari vidéo ba commission bi koy dajale ko lépp ba mu toll ci daanaka lu mat 150 jëm 160 vidéo am nañ série bu dëgër boo xam ne macha allah ay jàngkat lañ ay xubaraaw lañ ci wàllu googu tànn nañ leen ci nañ leen war a tànne ba dajeeg ñoom ba waxtaan ak ñoom ba ñoom itam ñu leeral nan lañ war a doxale liggéey bi ak nan lañ war a séparer xale yi loolu lépp leer na ci bopp ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi ñoom itam incha allah suba ci talaata ji ñu war a tàmbali seen liggéey mën a segg 150 personnes yooyu nga xam ne ñoo binduwul kenn ku ci ne faron ba nga bokk ñu mën a segg fukk ak juróom yi nga xam ne ñoo ci jiitu ñoo ci gën a kawe ay point ñoo ci gën a wuyu ci lañ leen doon laaj boobaa ñu génne leen bu ko defee loolu itam talaata suba ak jàmm la fas yéene am incha allahu taala xëy na nag doonut loo xam ne dañ ko ubbi ba ni nañ ci ñëpp ñëw ndax liggéey la boo xam ne ci ak dal la laaj ak teg ak teey ndax séparé ay nit ñoo xam ne kenn ku ci ne macha allah la muy def da koo man xam nga ni loolu séparé leen du yomb moo tax ñu bëgg ña yor liggéey bi képp ñoom lañ fa soxla ngir ñu mën koo taxawee ci dal goo xam ne dana tax lépp luñ fa def rek ci amaamallahi muy doon lu sell loo xam ne lu maandu lay doon te loolu bu amee ñeneen ñu leen rax ñu ci bokkul rek wala ku ko dégg ni xaaral ma dem xooli gaaña bu boobaa mu daal di xumb coow la bari mbooloo ma bari ña doon liggéey itam nañ di bëgg a liggéey dootuñ ko mënati kon moo tax ñi ngi ñaan mbooloo mi nga xam ne ñoom lañ tànn ngir ñu war a def liggéey boobu ñoom lañ soxla foofu suba incha allahu taala bu ko defee ñoom itam lu ñu génne ci résultat rek ñëpp danañ ci jot incha allah kon daal loolu mooy tënk bi ñu ngi leen di jéggalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu ñëw leen xëy dama dem fenn dama bëgg yàlla ba ñu ñëwee teraanga ji moom ñëpp ba ci tegal seen bët waaye la mu njëkk def ci luy wane ni moom mbir mi da ko ñor te Sëñ Tuubaa rek lay liggéey te wiraasa bi Sëñ Tuubaa waxoon ni ci alxuraan rek lu baax ne xaajatu na lañ ciy doon waaw def ko ci booloo nag yëkkati waat 300 ñu jox ma jëlaat ne wala sax kon nag loolu moom mooy loolu mas tànnal nañ la nasrullahi loolee nag yàlla ñu def kon sant nañu wax sant Sëñ Tuubaa seen maam mi nga xam ne bu amoon jàmm amul dal am dara ci lislaam moom moo tax lii ñu defit moo ba mën a jublu ñu xam ne daal du moroomul kenn tey yëf yi lépp moom ñooy sàkku ci yéen na ngeen ñaanal ñu am ci gërëm ak képp ku ko teewe ku ko dégg maanaam ku xelam dem ci yëf ngeen ñaanal ñëpp ñii ñu àndalit daa demee Sëñ Tuubaa lañ ko gën Sëñ Tuubaa ñoom yàlla na leen yàlla defal fan ak ñi ngeen fi wuutoo seen bokk yëpp yàlla na leen fa yàlla wuutoo ci seen lépp ci barke seen ndax sant nañ leen gërëm nañ leen ci taxaw bi ngeen ñu taxaw ak sagal bi ngeen ñu sagal ak sagal bi ngeen ñu sagal sëñ Moustapha nag ma jox la motti nu mu gën a baaxee ak nu mu gën a réyee rek ñu xam ne daal ñi ñu àndal liggéey bi muy mbokk yi ci xarit yi ci wëllër yi ñëpp ak mbokk yi seen daara yi kenn desul Sëñ Tuubaa daal moom dong mata yi fas yéene nañ ne fañ nekkoon tàmbalee ci moom yam ci moom ndax tàmbalee Sëñ Tuubaa yam ci Sëñ Tuubaa mooy tàmbalee ci lislaam yam ci lislaam ndax moom njabootam mooy njabootu lislaam tey mos sa génn lislaam tey mission bi lislaam la li Moustapha naway Tuubaa yu jaddi sunnatu Muhammad kon tàmbalee ci sëñ bi yam ci sëñ bi sax mooy yaa tàmbalee ci lislaam yam ci lislaam ngeen ñaanal ñuy sax ci loolu ci def ci sëñ bi sant nañ la gën loolu suñu borom taxaw ci leen teraanga ji mat dara des am na sëñ Moustapha nga mottali ba mu gërëm sëñ bi ñu ngi jégalu rek ba xam naa bu ñu mënoon a bàyyi kàddu ndax kon day dugg fii te bu ñeneen déggee dañu jàpp ne jotaay bi ay nit bokkuñu ñu jégalu rek ñu eggale léegi jeex na ba noppi. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim sëriñ ji li
ñu yëkkatiwaat kàddu rek li ñu fi wax lépp ci tàmbali bi ci bëccëg ba léegi xam naa de Sëñ Tuubaa nag dafa neex ba boo ci nekkee ginnaaw fajar sax mën na la fi fekk te doo yëg xiif doo yëg coono waaye bu loolu loo xam ne li ñuy wax rek ni doy na kon mën naa doyoon waaye lu baax ni ñu ko taamu wax du doy ci teewaayu Serigne Djily Mbacké nii moom Serigne Saliou Cheikh Mouhamadou Abdou moom Serigne Fallou ak mbokk yi fi nekk yépp kenn desu moom ñi séq liggéey bii ñu mel ni liggéey bi kenn du ci dara Sëñ Tuubaa lépp ndax diggam ak alxuraan bu fekkee ne li ñuy jàng ci téere yi di ko dégg ci mag ñi gëm nañ ko moo am moom waaye ku gëm laa war nga xam ne lépp lu nit ñi càpp mu jëm ci alxuraan te nga bokk ci sëriñ bi day gàttandu boppam su fekkee gëm nga ko kon nag ñëw gi ñu ñëw fii tey ci turu mbooloo mépp ndax am na ñu fi ñëwul ñoo xam ne am nañ ngànt te ngànt la lit bu ngàntul shaxsiya bu personnel ngàntum loo xam ne beneen liggéeyu Sëñ Tuubaa ndax lu mel nii kenn mun ne am naa ci ngànt loo xam sama bopp lay jëm du ko def la may tax am ngànt mooy loo xam ne liggéeyu Sëñ Tuubaa bu mel nii du ma ko mën a bañ a wuti kon loolu dañ leen di nangul seen ngànt ñoom dañuy jëkk a sant leen gërëm ñu mboolem ñi bokk ci commission bi yëpp waaye nag loolu ñëpp buñ dajee dañuy jël cant boobu ma tàmbalee ko jëmale ko Serigne Djily ndax bañ ko tàmbalee ba léegi fépp foo xam ne ñu ngi gis ca bisub lancement ba ak yëkkati alalam def ko ci loolu ñun ñëpp seere nañ ko di ko ànd ak ñun guddeeg bëccëg Serigne Habib moom xanaa dañuy baamtuwaat répétition dara néew ci waaye wax nga ko léegi maanaam inspiration 300 000 yi jógewul fenn fu lu ci moom muy saar wu nekk juróom-benn fukki junni ndax bu fekkoon ne juróom-ñaar fukki junni la joxoon man nga ne kon ku ne nañ joxe saar wu nekk juróom-ñaar fukki junni waaye loola dafa mel ni xëy na day lisaanul xaal mu yëg-yëg boobu ca saase kenn laaju kenn waxul dara mu ne ci juróom-benn fukki junni def ko ci ñu dem ba saar wu nekk ñu ne léegi kan mooy wuutu Sëñ Tuubaa wax ji dafa woyoful dara maanaam saar bi wuutu ci Sëñ Tuubaa joxel ko ci alxuraan loolu ku ko mënoon yaakaar naa doo dese dara kaay wuutu Sëñ Tuubaa ci saar yi joxal ko ci 300 000 murit bu ko dégg war ngaa jaay say yéene kon loolu laa gëm yéene nag mën naa am waaye firnde gi ñu ko firndeel mooy yëkkati 300 000 keroog mbooloo mi mu jiite xëy na kàllaama gi day dama koy dolli war rek ku ne xam ne ni lu jël xaalis bu ñu dugal ci Touba ca kanam di ko def ci boppam wala bu di ko def ci lenn kon li mu ko def mooy Touba ca kanam mooy alxuraan rek waxoon naa ko ci benn bis ci waxtaan noonu naa leen Touba ca kanam lépp mën naa ne ci kanam de waaye balaa ne ci kanam alxuraan na ci kanam alxuraan na war a nekk ci kanam leneen lu ci toppaat ci kon bu ñu jógee jël 1 million def ko ci turu loolu it sëñ Abdou damay jël ak cant jële ko ci murid yi ci bokk yëpp wala ñuy jël carte ndax 1 million yooyu mu yëkkati murid yi la ko joxe téeméeri dërëm ñaari téeméeri dërëm ku nekk sa xaalis moom ci lañ jël dugal ko ci kon loolu dañ lay wuutu ci santal la ñooñu di leen ñaanal nag ñu mën ay milliards kon sëñ Djily def ci loo xam ne jël nay saar moom mii ñaari saar ñeenti saar war a toll ci 1 million 200 mu joxe ko nit ñi ni saar yi wuutu naa ci sëñ Touba man sëñ Djily sëñ saar wu ne joxal naa ko sëñ Touba sëñ Habib bu def loolu tey jii mu defaat lu mel noonu mais yemu ci xëy na boo doon calculer rek liñ fi def lépp ci ay teraanga te loolu du dara ci alxuraan waaye xoolal bu fekkee nit ñi teg nañ seen bët danañ ñii lu ñu doon def dañ doon feetu wala lan déedéet booba ñooñu alxuraan rek ñoo doon daj ñu leen toggal añ kon léegi dafa mel ni moom xam na fi Sëriñ Tuubaa te woon alxuraan loolu itam li ma koy tekkee mooy ñaar fukki juróom-ñett ba Sëriñ Tuubaa nekkee njariñ daal ni jëm leen ca gàtt yee ngeen jëlal ma ca gàtt yee joxal ma ko sama waa kër ak Tabaski ñu dem ci gàtt yee jël ci gàtt muy ña ko daan jàngal alxuraan astafurlah ñaar fukki gàtt juróom-ñett ñëw indi gàtt yee dem tàmbali di seet njabootu sëñ bi sës ci moom maanaam ñi ñuy tuddee doom ci zahir di leen ko jox sëriñ bi dégg ko ni leen wol leen ma leen ñu ñëw mu leen ana ku leen ni ñoo ñuy sama waa kër dem leen joxal ma ko ñi may jàngal alxuraan ñoo ñuy sama waa kër kon su fekkee ni def na lii tey dafa mel ni fekki ko waaye dégg na lool kon nit kuy jàng alxuraan ak koy jàngale ak ku yëngu loo ko defal dafa mel ni Sëriñ Tuubaa ko def li ñuy def lépp dañuy làmbut rek ci lu baax yi liggéey yëpp a baax na
waaye benn bu ci jiitu alxuraan amul loolu mën naa ko wax ci alxuraan kon lii nu nekk nii dañ ciy nab nabi dong waaye wér na ma ni Sëñ Tuubaa yi suñu biir moom alhamdulilah man loolu sikki wu ci sàkk waaw noonu nag nab nabi rek lañ ciy def kon ñu ngi lay sant bu baax ci li ma la waxoon ni la yàlla nag bu ko neexee mu xool nit ki pas-pasam fi mu toll mu làmb ko daj ko wuyu ko ca pas-pasam xëy na sa pas-pas ci alxuraan ak sa tolluwaay suñu borom ni naa la delloo loola nga xalaat ni génne ci yow waaye bu fekkoon ni yemale ko fa rek da ngaa woo képp koo xam ne ko sëñ maam sëñ waxee léegi mbokkum deret nga ngeen mbokk lépp woo ko xam ne mbokkum pas-pas nga kenn ku ne ngeen leen maa ngi yéene ci yem rek ñëw leen lu dem loolu moo waral jotaay bii tey kon ci turu mbooloo mi sëriñ Abib bu ñuy sant daara yi ak sëriñ Jili ñu ngi sant sëriñ daara yi ak daara yi ci seen tur lu tax ma wax ko mooy bu ñu ko defee ci turu sëñ Mountakha lañ ko def ci turu sëñ Abib lañ ko def ci turu sëñ Cheikh Saliou lañ ko def waaye turu ku sëtoo ci sëñ Tuubaa lañ ko def loolu nag yéen rek mën a jaare ndax da ngeen a teew teewaay bi kon bu ngeen fi teewee rek day mel ni njabootu sëñ Tuubaa gépp teew na fi loolu mooy yoon wi moom noonu lay def moom kon loolu noonu ñu ngi ci am mbégte bu baax a baax a baax fii nag ba nu fee jógee moom jamono jëro joone ba ci yàgg ñu ni boo ñaanee wala boo dogoo déedéet la fi nekkoon jóg fi mu ngi aju ci nit ki fi muy toll sëñ Tuubaa rek boo ko woo mu wuyu la fa yaa xam nag fa nga koy toll boo wooyee ba sonn wuyu la rek na ngay doxale wala fa nga toll ak na ngay woote kon barab bi war nañ fi am nañ fi ñaan bu baax a baax a baax a baax ci lii nga xam ni moom day sotti ni colet insha allah rabbi lu dem ba Dubaï gay ñuy dem nit ñi di fa daje ñu ni Touba day mooy concours international nit jóge Màkka nit jóge Djibouti kee jóge Sierra Leone kee jóge Union soviétique ñu ñëw tey fii ci Touba loolu lu ñu ñaan yàlla suñu borom te sëñ Touba lañ koy ñaan dégg na ko ba ñëpp di ko fi daje ñëpp di ko ñu naan fan la ñu ni Touba la concours international Cheikh Ahmadou Bamba bu boobaa nag fee ca Dubaï concours international rek la ñu wax waaye fii Ahmadou Bamba bi moom alxuraan lay tudd waaye ñu xam ne moom alxuraan rek yàlla nañ ko fekk ci barke Cheikh Mamadou Fall kon sëriñ Jili ñu ngi lay sant bu baax sëriñ Aliou ñu ngi leen di sant bu baax teewaay bii ak jëf yii yàlla nañ ko sëriñ Tuubaa woon ci zahir waxuma baatin de baat waxal ko waaye yàlla nañ ko woon ci zahir ci liñ ci bëgg fi ñu ko bëgg eggale ñu eggale fa ko kawe sëriñ daara yi itam ñu ngi leen di ñaanal ñun ñëpp di ñaanal seeni dong yàlla bu leen dara gaar li leen tax a sonn ñun ñëpp mu war na kenn ku ne di ubbi sa daara alxuraan mu wër leen ni boo cee tedd ci zahir itam yaa ngi liggéey loolu liggéey boo xam ne kenn liggéeyu yàlla na leen sëriñ Tuubaa di fekk waaye dafa baax lépp lu ndog rek di jëm sëriñ daara yàlla ko sëriñ Tuubaa kaw ci barke Xaadimu Rasuul sant nañ bu baax a baax a baax sëriñ ji nag am na loo xam ne nu ma ko bañ a wax mooy commission yi dañoo bari waaye jëruñu fi tudd benn waaye nag kenn ku ci nekk yaa ngi taxaw taxawaay boo xamante ni bu ma tuddee ñaar rek wala ñett rek eggal nañ def sëñ Fallou Seck ci nasak nocceem rafet bu mu rafet sëñ Moustapha Gaye sëñ Maam Daam Ñang sëñ Maam Serigne sëñ Xaalis ñoom ñëpp xëy na ñi teew ak ñi teewul waaye man daal li ma gëm mooy ñëpp lu baax lañ bëgg liñ ciy rawante nag mooy kenn ku ne la ci sa biir nag ah loolu yàlla lay fay nag moom waaw ku nekk la nga ëmb yéene ci na mu toll ak pas-pas ba la yàlla lay fay waaye ñëpp bëgg lu baax noo ngi ñaan sa mag ju baax ja nga xam ne doo wóor ñaar kenn ngeen mënu ma ko bañ a wax mu Cheikh Mamadou Fallilou fii nu toog ñu fàttali ko ñaanal ko Fatiha ak fukki Ixlaas ak benn ak salaatu ala nabi yéene ko yool ba su ma ko waxee yaakaar na sëriñ daara yi ñoo ma ciy jiitu ndax liggéeyal na liggéeyal alxuraan boo xam ne ñëpp la ko doon liggéeyal doon ko liggéey sëriñ Tuubaa kon noo ngi leen di sant bu baax a baax a baax boobu waxtu bi dafa jot te am na yenn yitte yoo xam ne lépp ci biir bi la jëm di sant it ñu xamal la ko soxna yi nga xam ne am na soxna yu nekk ci biir liggéey bi gisuñu leen am na ñu fi teew tey soxna maam Abdou Cheikh ak ñëpp ñoom ñëpp itam jàmbaar lañ ci liggéey waaye lii daal dañu bëgg bu ñu demee ba weeru safar dafay lu guléet mooy benn Sëriñ Tuubaa mosoo koo tudd du prix kenn mosu ko tudd Sëriñ Tuubaa prix kenn mosu ko tudd ndokk bi ñu ko tuddee ci li ko gënal ci àdduna mooy alxuraan Sëriñ Tuubaa international itam daan na am concours Sénégal baax nañ yàlla nañu yàlla dimbali njabootu Sëriñ Tuubaa lañ waaye international guléet ñu ngi soog a am concours bi it mënoon nañ ko def ci weneen weer waaye ñu ngi ko def ci weeru safar bi Sëriñ Tuubaa doon liggéey am ci li mu am lépp kon noo ngi ñaan li ci des mooy li ma doon wax mbirum saa yi la Sëriñ Tuubaa nañu wuyu fii tey nañu fekk fii man maa ngi koy ñaan Sëriñ Tuubaa ci lépp nañu fekk fii nañu wuyu dégg na te mu dégg na nañu wuyu ci lépp bu ci doon dara nañu wuyu ci lépp waaw da nga waxoon sa jigéen jaxat di ko xëy sama daawte ni ujib ka du ko tibat
diw ko tu m'appelles je te réponds noo ngi lay woo fii nag wuyu nu foofu laa mën a dafa sori lool mooy biiru nekk si bi bu mbakk la mooy baytul xasay mooy néeg bi nga xam ne moom la jagleel xasida Sëriñ Tuubaa loolu bu ma ko waxee yaakaar naa ñi nga xam ne yor ay kii ñoom mën nañ ko woon ñëpp gis ko néeg biiru nekk ñu gis ko nga xam ne jàpp na ne sant turu sëñ ji mi ak mboolem ñi nga xam ne ñoom nga ko jaay cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem muy cant goo xam ne lu am firnde la ndax lii ñu jàkkaarloo ku ko gis xam ne lii firndewu la ndax bis bii nga xam ne moom nga ñu tànnal tey ñu daje ko sa kër dañoo teral ñaari tiraanga yoo xam ne bu ci nekk mën sa cee teg baaraam mën koo gis bi ci jiitu muy sa jëmm ju tedd ji ak sa barab bu tedd bi nga xam ne sa yëngu ak sa dal lépp liggéeyal Sëriñ Tuubaa la da ñëpp ràññee la ci ba tudde la Baye Fall ndax Baye Fall mooy li gën a mokk ci barab gën faa yomba jariñoo yow noonu nga mel ci biir njabootu Sëriñ Tuubaa bi lépp loo xamante ni sa xalaat la muy sa yëngu ak sa dal lépp mooy lu jëmale sa dëkku maam bii kanam def na ko sa waajur yi kenn ko def nan sa Mamadou Fadal boole ak woyof boo xam ne ñëpp moom la ñoo jëflante ak yow muy jikko joo xam ne ci sa waajur nga ko royee mu royee ko ci yéen sens rek ndax li ko yàlla ne waxfid janaahaka liman ittabaaka minal mu'miniin ngay nit ku woyof ku yomb jëflante di ku baax teraanga jooju mooy sa kër gi nga xam ne tey ñëwoon fi dong te naaw na fi poto ndox teraanga la ci ñëw sàkkaa yu ñëw fi nga dajal luy xeetu teraanga lu ëpp lu dagan lu ne tey ji tax mi ngi ni sunu kër
muy loo xam ne ñi ko seede Cheikh ma Xaadimu di Serigne Moustapha Diakhaté mi ngi nii teewee ko te xam luy teraanga xam luy yoonu murid xam it sa gëdd xam tey jii ni nga toll ci yoon wi kon boo ñu daalalee fii defal ñu teraanga bu toll nii rafet na ñun ñëpp ñu génn taxaw xool ko seede ko ndax teraanga bët la ndax sëñ Sidi Ñaŋ mi nga xam ne doon suñu dëkk moom suñu dëkk aw ball la mi ngi ci jotaay bi ànd nañ ak moom ak Serigne Djili Ñaŋ moom Serigne Cheikh Ñaŋ ak ànd ak Serigne Moustapha Gueye mi nga xam ne bokk na ci kilifa jaay si ak Serigne Djili suñu sal yi moom itam nga xam ne ñu ngi ci yoon di ko négg ko cant muy cant koo xam ne am na fu mu tàmbali bàtt waaye amul fu mu yem di xam ne fépp fu ñu mos a dem def fa jotaay ñàkkul ne jaay si bi moo lamb boosam def ko waaye tey jii da nga ni benn bitéel bi lépp sa teraanga la mbàkk da nga boole ko xeex ko lool ubbi sa néegi bopp yi joxoñu ko yoo xam ne mën naa ne lu ñu jombal ndax ñun leen taari bi Sëriñ Tuubaa donc ñu jàmm nga jàppee nu nii tax na ñu gën a xam ne ndonul Sëriñ Tuubaa yow mi ngi ci yow ndax la Sëriñ Tuubaa ne woon alxuraan lañ may doonne lii alxuraan a tax nga def te alxuraan sa maama ko moom ndax yàllaa ko may yàllaa ko sarax yàllaa ko jaay lépp da ko bind yaxal ko ñii dand ak man ñoo ko gën a xam fuuf muy wax joxoon dama ko wax ci wolof waaye ñoom mën nañ ko tas léegi ci ni ko Sëriñ Tuubaa waxee waxaat ne awrasanillaahu kitaaballahi wa jumlatil kutbi bi hizbillahi loolu tey suñu teewaay bi wane na ne yow ci ndono yooyu ca nga nekk tey jii ndax ku la fekk ci barab bi ñun ñu ñàkk solo ñii nga def teraanga ju toll nii defal ko alxuraan defal ko Sëriñ Tuubaa ndax mi ngi lay sant bu baax di la ñaanal suñu borom li nga bëgg a bay ci yoonu Sëriñ Tuubaa ba nga jógee ba nëg ni yaa ngi jéem dëkk bi raw Makka raw Madina ndax Sëriñ Tuubaa liggéeyal na si yéen bi sallam loolu ab dëkkam war naa mën a mel noonu ba ñuy gën a doon ko ne man ñii laa daa dégg ci say idée muy xalaat yi nga am tey ba tax ñuy def le président d'honneur bu président conseil d'administration bu Touba ci kanam nga ngang ko ànd ko kilifa yi ko ànd doxal tey jii ba taalib bi yëpp maa si gëm projet bi ànd ceeg yow di ko liggéey te lépp nag di lu jëmale Touba kanam di lu loo xam ne mooy li Sëriñ Tuubaa bëgg li nga xam ne mooy li fi des si liggéey bi ñu la ci sant bu baax di la ci doolee gërëm xam naa ne lott ci ay kàddu yoo xam ne mën na si naa tudd baat yooyu ndax baat bi ñu xalaat mu tuuti ci li nga xamante mooy jëf ji ndax rëy na loolu mboolem seen njaboot ñi ngi nii teew mooy soxna ñoom ñëpp tey noppaluwuñ ngir alxuraan kon nag yàlla na alxuraan fay yàlla na Sëriñ Tuubaa yéegal fa ku liggéeyal alxuraan nekk parce que waajur bu tedd ba nga xamee ni alxuraan jaaraloon na ko mu bindal suñu borom kaamil muy xisa bu ñëpp dégg mais képp koo xam ne kaamil bi muy bind maa ngi koy bindal suñu borom di ci jaayanteeg moom ku xam Sëriñ Tuubaa wala ku xam turu Sëriñ Fallu mbaa nga dégg yàlla na jariñ yàlla na dem àjjana yow loola nga doon te loola nga nekk yow de li nga bëgg mooy ñëpp tax li nga bëgg mooy ñëpp am liñ bëgg loola moom ñëpp xam nañ ko ndax ñun ñi nga xam ne dañuy tudd ci bokk foofu la gërëm la tàmbalee di ñëw lu ci gën a tudd ak lu ci nit doye di doye fekk nga ko fa mu nekk moo xam muy takk soxna moo xam muy njëkk moo xam bu mën a doon bàyyi nga si bi te ñëw ci moom moo doo ci morom kenn suñu sëriñ ndax Sëriñ Tuubaa nga te Sëriñ Tuubaa mooy suñu sëriñ te it nga yor jikko ji yor melo moo tax Mbacke ñu ngi lay sant di la gërëm di lañ seet kenn ci barke alxuraan di sant it kilifa yi fi teew Sëriñ Moustapha Diakhaté ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm gis nañ sa taxaw ci liggéey bi gis nañ coono bi ñu ciy daj te boobu ba mën a xamee ba na nga ni ci lii rek lañ la mas a xam dina ci biir tax nga ñu bëree bëri wet yoonu muy ba lu ñu doon xalaat teg ci yoonu muy ab journaliste wala koo xamante ni mal intentionné bu la xalaatee dana dellu ko ndax sa niveau intellectuel ak xam boo xam communication ak Sëriñ Tuubaa jaral la sa bakkan loolu am nañ ci ay xeet yoo xamante ne mën di seet di sant si Fallu Seck mi nga xam ne comme lañu tan si yéex moom mi moo àndoon ak suñu bi doon ko nas ngir bëgg a sagal Sëriñ Tuubaa ak bëgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa bëgg a bokk ci ñu répondre bayitu Sëriñ Tuubaa mu bokk ci loola ñoom ñu taxaw di ko def nga ñëw nag daw gàttandu leen yow sëriñ bi yow mi nga xam ne sa lépp alxuraan ñu ngi lay sant Mbàkke bu baax di la gërëm di la ñaanal suñu borom nga su Sëriñ Fallu aw fan su ci mboolem Mbàkke aw fan te barke bi yàlla bu la ci gën a ëppale ci barke Sëriñ Tuubaa di sant Sëriñ Saliou moom Sëriñ Sidi ak si na fi léegi moom itam di bu baax di ànd ñu liggéey bi depuis boobu ba léegi di sant Sëriñ Ibrahima si mi nga xam ne ñoo bokk ci yéen bi muy sama waajur ba noppi moom itam ñoom ku leen xam leen ci alxuraan ku xam suñu Malick Basse ak si Nourou Khady alxuraan rek nga leen di xale moo tax ñu ngi lay sant Mbàkke aussi di sant si Nourou Xaban mi nga xam ne moo la fi yebal di ko sant moom ci taxawaay bi sant boobu ñu koy teg ci loxo suñu bi nii waaye daal Mbàkke bi ci doon nekk ba suba cantant lay doon radiyallahu anhu wa radu anhu rek lay doon ñu ngi lay sant di la gërëm yàlla nga laq ngërëmu sëriñ bi yàlla nga laq ngërëmu sëriñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahi rahmani rahim alif lam mim ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية. هنالك دعا زكرياء ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء